بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها Mana, l'union tout de le rendez-vous des rencontres phénoménales. Ou bien l'union tout de le rendez-vous des rencontres énigmatiques. Nous avons beaucoup bugué dégué qui cirque. Nous avons dégué. Nous avons eu qui cirque. Fek ni taxaw gayne taxaw segg taxaw ñay taxaw golo taxaw xaj taxaw te dara xewul harmonie bobu niñ ko liggéeyé ba mu mel ba mu mën nek ni nit def ba jëlé gaynde tial tal le minon jëlé seg momit tial tal le minon jëlé fa ñay ak ye ci dess ñu daan fad di dundé fa mu jaar ak ñoom ci di len tagat fexé ba ñu dégg lakam bu len né seug len ñu seug bu len né sigi len ñu sigi bu len né daw len ñu daw fofu nit jaar ba tagat yu doy war yoyu le ba ñu nangul ko fexé ba ñuy dégg lakam nit ñi di taccu waye mu dess ben détail détail bi moy amna ku taxaw yor yar ak ku taxaw yor revolver parce que sen nature initiale jogu fi ci sen seconde nature ci nga len dominer motax nak man na am ñu gaaw delu ci seen jikko te bu ñu delu ci seen jikko kaddu gi du len delo ci ben muy yar bi wala bu ñu bëgge gañ gañ bu ëpp revolver bi bu ñu bëgge ray nit ñu ray len gis nga cirque bobu moy diine diine it cirque la parce que ni gaynde ak segg ak ñay jaaxale won nit ba muy set fu mu jaar ni la nit jaaxale yalla mana waxuma la jaaxalu jaaxal mana ci doy waar wala qad khalaqna al insan waya wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu yalla ne momit mu ngi fi waye xamna ni legui passem rattraper ko momit fokk yalla am fu mu jaar ak mom ni mu tagate yele ba ñu nangul ko di sujjot ci kanamam fokk yalla tagati ku nit ba muy ruko di sujjot ci kanamam motax jaamu yalla du pour jaamu yalla dañ ko tagati nit parce que nit ci allu naf le jogé allu naf le jogé te passé moy kana zaluman jahula gis nga zalim moy ki togn tay wala mu toñon demb ci la yam ken du ko téel zalim
moy ki togn tay ba mu toñon demb ñu bind ni toñon ne demb wala togn ne tay mais lay xew eul ken duko ci bolé mais zalum moy ki yalla ni du jog ci togn jehul moy ki yalla ni du jog ci limu xamone mu xey lank reere ko motax li li passem dina koy rattraper momitam nit kon nak ni yar bi nek feulé ak revolver bi pour buñu bëggé déllu ci sen nature initiale fokk yalla it wut ay uqubat ak ay hudud pour que bis bu nit momit démé pour passem rattraper ko am lutax mu déllu ci moto nak ca jakka ja nak fa lañuy défé spectacle bi nim la woré ni ci cirque bi ñepp tok ñi wone kenn ku ne ni muy défé bossam yalla it non lay togué ak malaka yi ci jakka ji cirque bi commencé ku ci ne moy xol sa façon ni ngi koy défé comme yow it ni nga xolé wa gay ne gër ya ci dess lu mata baye xel la wa loloy tax warate kat yi fofu moy nek toujours sen problème puisque xam nga dafa am ñu nga xam ni ci façon bi ñuy natale al qur'an da fay melni rek comme ni ngay lire téré yi ci dess chapitre par chapitre wa di xol table de matière al qur'an nuru wul ak téré yi ci bobu façon parce que dafa am ñu doon poser question ci al qur'an ni mo dispersé ñu ni lu téré won li concerne walu jigen yep ak walu fami lu téré won yalla duggal ko ci suratul nisa waye yep mu ngi tasaro ci bir sari ñu ni lu téré won lepp lu nga xamni dafa jëm ci at-tayyibat min ar-rizq mo xam ci ashjar yi la delu wala mu delu ci hayawanat yi yep lu jëm ci lolu lu téré won yalla duggal ko ci suratul maida ñu ñu lepp lu jëm ci walu pouvoir wala mu jëm ci topoto walu état wala topoto walu peuple lu téré won yalla duggal ko ci suratul shura ñu ni lepp lu jëm ci walu animo yi comme niko yalla tudde ci alquran tudde na baqara tudde na an-nahl tudde na an-naml tudde na al-ankabut lu téré won yoyu yep mu bolé len ci suratul an'am ah li jëm ci walu wahyu walu nubuwa walu risala walu da'wa lu téré won yalla jël yep dugal ko ci suratul anbiya ni me lutax mu tass ko non lutax mu tass ko non tapatal en ko bismillah alaykum assalam nga def ak choney xam nga serigne cheikh yakana mas nako tontu tontu bu simple to moy savant bi ñu waxon ni daf ni won dafa bëgg tuub te bëggon bele muy tuub mu lire alquran ba déggal ko bopam bi mu lire alquran ba mu nopi mu ni dotul tuub
ñu ni ko lu tax nga ni doto tup mo ni désordre bi ci alcorane le mënul comprendre ko day ni yalla di waccé nit ñi téré mo am désordre bu tollu nonu c'est une chère tante ko tante bu simple ni ko parce que da nga japp yalla géomètre te yalla du géomètre créateur la mune parce que bu fekkone buy défar tabiya bi da fay nek di wut ay mètre di nat digenté garab bu nek ak morom mak digenté geej gi fi mu du ko defon boti biñu ci gis duñ ko gissé non mais bir désordre bobu ci la ordre bi nek uhibbu jamal allah fi kulli khalqihi fa lawla jamal allah mal tadda aqilu wujuhun hisanun la uhibbu firaqaha wa alfadu durrin siga minha ash-shama'ilu khayan ke deg serel motax afala yatadabbarun al-qur'ana أما على قلوب أقفالها وخين لا يلا سنو بروم موي وخني كي ني وخ القران تا كانامم بليول جارول ني سوري كي ني وخ القران كومانسي تا كانامم بليول جارول ني سوري parce que xol ba gantu lolo tax nak sunu borom ci alquran buñ né diw borom xalat la wala ñu ni diw ko am setlu la bala nango xam li lal xalatam lan la bala nango xam setlu gi lu mu ci djublu da am na ko xamni set lom yep lamuy set bis bu ko gisse ku mu jekk di nga weddi mata quraish dan nañ jël nit naw ko na buñu jaxlé ñom ni nañu yebal diw parce que mo upp xalaat te mo upp gis gis buñ ko yebalé ba nopi rek yalla neya ci buñ ko yebalé ba defa ni ñoo ci nek rek yalla neya ci wallahi ay way ci way إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يوثر إن هذا إلا قول البشر ak kanam nga yalla ni ndeysan xol ba gantu te pourtant mo fa raw mom lañ ni moy borom xalat moy borom setlu bi mu ñewé yalla ni acham wa bo digge batu qutila rek moy acham parce que jaratuko wa mo tax ñu wax ni weddi weddi def di mana def di bankas ci avortement wahin la mana weddi lepp lu mu leunkolo rek baye bo nga xamni lola la mu worona jariñ bo watul dotu ko jariñ mana du met budé xalat xalat ba du yegg bu féké ni walu mbax la bo wotul mbax ga du yegg parce que lu mu leunkelo rek dana fexé ba lola avorter